yonent bi alayhi salaatu wassalaam am na juróom yu ñu dénkoon waaye nag daal ñu itam tere juróom ñu jaarale ko ci téere Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim bi nga xam ne moo di Tasawudu Sixaar mu nettali ñu loolu mooy lan moo waxoon ne waxtani moo xamsan xubaylul xamsi kama bihi amara xayrul insi na ngeen jokk juróom yi na ngeen màng juróom balaa juróom di ñëw maanaam na ngeen def juróom balaa juróom di ñëw. bala ñuy dem Sëriñ Tuubaa ñaanal na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax saa yu ko tuddee ñaanal ko mu ne kon xalihi afdalu salaatin bisalaam fii alihi wa sahbihi xoril kiram ngëneel ak jàmm ji sax dàkk yàlla na nekk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak waa këram ak i saabaam ñi nga xam ne ay sang yu tedd lañu woon. kon ñu dem mu ne awaluha sababu xablal xarimi jamono bi nga xamante ne bii nii yaa ngi nekk ndaw nekk waxambaane màggatagoo nga gaaw jaamu yàlla jëm ci lu baax ndax ak ndaw saxul ca ku nekk ndaw bu yàggee ak mag dana la fa fekk ca boo nekkee mag yu bëree bëri dootoo ko man. La première situation dont il faut profiter est la jeunesse bien avant la vieillesse. bu ñaareel bi mu ne wa misluhu sihatu xabla saxami bi nga xamee ne bii nii yaa ngi wér di am kàttan di mën a dox di mën a daw ay kilomètres loo bëgg a def ko nga xam ne yaa ngi wér na nga gaaw jaamu yàlla jëm ci lu baax balaa ak wére di ñëw ndax ak wér itam saxul boo wéree wére dee ngi ci kanam. La seconde situation est la bonne santé physique bien avant la maladie. kon nag loolu mooy ñaareel bi bu ñetteel bi mu ne saali saal xinaaw xablal faxri ñetteel bi mooy jamono bi nga xam ne yaa ngi am koom yaa ngi am alal na nga gaaw jaamu yàlla balaa soxla yi nga xamante ne bii nii balaa ñàkk di ñëw di moins jamono bi nga xam ne yaa ngi am koom di am alal jaamul yàlla balaa ñàkk di ñëw ndax am goo gis rek ñàkk moo nekk ci kanamam. La troisième situation est la richesse bien avant la pauvreté. su ma la faraaxu xabla soxlin yesu yi mu ne jamono bi nga xam ne yaa ngi féex na nga gaaw jaamu yàlla balaa soxla yi àdduna yi di bëri temps dafa seer jamono bi nga koy am na nga ci gaaw jaamu yàlla jëm ci lu baax balaa soxla yi di bëri bu soxla yi bëree dootoo am temps yi nga xam ne amoon nga ko. mooy la quatrième situation et la disponibilité bien avant la manque de temps waaye nag xaamisal xayaatu xablal mawti fa saarion lil xayri xablal fawti jamono bi nga xam ne yaa ngi dund na nga gaaw jaamu yàlla bala nga xamante ne bii nii dee mi ngi ñëw ndax képp kuy dund nag loolu waaye mën a wax ci kanam tuuti nag da nga dee ndax dee moo topp ci dund. moo tax mu ne la cinquième est la vie bien avant la mort donc empressez-vous donc de faire de bonnes actions avant qu'il ne soit trop tard.